Assalamu alaikum internet yo sen media tv ñogi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi non faawon bu len koy fat tamit gaay di len koy aimé bu baakha baakha baax ministre bi nga xamé ten si mom lañu denk tagal yaram bi mu nek soxna Khady D Gaye mom na Khady D Gaye ci jakarlo bi nga xamé ten si don nako am ci télé bu wal fajr bi don jakarlo journaliste bob nga xamé ten si moy Mustapha Diop mom nak wax na ci dal li nga xamé ten si mom lañuy wajjal pour dal di mëna tab entraîneur bo xamé ten si moy yor équipe nationale bu Sénégal continue di wayal liguey bi manam remplacer Aliou bi nga xamé ten si mom da fe joggé gannaaw ba contrat am jéxé mom nak biñ ko lajé ci lolu dafa ni waxtan na ak président fédération sénégalaise de football mu nek maître Augustin Senghor ñoy xaar nak proposition ñom wa fédération bi ñu daan ñukay def moy manam ñu proposer ñu ko xamanteni si dal ñom am nañ ci mom confiance ni war na mëna yor équipe nationale bu Sénégal moy manam ko xamanteni si fédération sénégalaise de football ñom ñoko tann proposer ko soxna si nga xamanteni si moy Khady D Gaye ak wa ministère des sports ñom ñu xol est-ce que dinañ ko valider wala duñ ko valider wala mom nak proposition lay xaar ñu la connect ci proposition bi kan ngeen di xaar sélectionneur local lay doon wala étranger lay doon mune dal ñogi xaar proposition wala ñi ñu xaar proposition bo xamanteni si ci fédération la wara joggé mune nak ci mbiru kan lañuy tand kan lañuy jël ñi ngi xaar lool la leen mëna wax fim tol ni nak réew mi bari na ay priorité yo xamanteni si dañ ko wara gérer mais dal on verra ñoo ngi xaar proposition bi nga xamanteni si mom la fédération di wara def néna fédération actuellement ñoo ngi liggéey te mom dal néna gëm na ni ñom wa fédération du yag dara dina ñu ko proposer ko xamanteni si mom lañ japp ni war na mëna yor équipe nationale continuer liggéey bi ci nonu mom Khady D Gaye laaj nan ko ci digënté ki di bira sen nga xamanteni si mo nekkon président CNG ak Malick Ngom bi nga xamanteni si mom arbitre la mom bëss tamit ñu bari tann ko ni dal Malick mom ko wara mëna jité li di CNG bi la gannaaw nak ba mbëri ak ñi nga xamanteni si ño sék lamb ji dal defay proposition bu jëm ci ñaar ñooñu mu nekk ki di Malick Ngom ak ki di bira sen mom néna actuellement ñi di ministère bi ñi ngi ci liggéey néna fek semaine yi nga xamanteni si ci lañ jëm ñom wa ministère des sports dinañ wax kan lañu tann ci digënté bira sen ak ki nga xamanteni si mom modi Malick Ngom mi ngi nonu gaay mom ministre des sports mu nek Khady D Gaye mom mo sol cadre yoyu club merengue bi nga xamanteni si moy Real Madrid gaay Real Madrid def na dal geste bo xamanteni si bu rafet la geste bo xamanteni si bu reuy la gannaaw inondation mbënd bi nga xamanteni si yak na lu bari fofu ca Valence fat fa lu tollo 95 personnes nenañu gaay club bi di Real Madrid genn na ci gafa gam lu tollo 1 million d'euros jappale ko wa Valence ak ñi xamanteni si ñom ñoy sinistre yi nga xamanteni si mbir mom dal na sen kaw mu nek gaay geste bu rafet bo xamanteni si ñi di wa Real de Madrid def nañ ko budé sen dëkëndo yu mu nek FC Barcelone Barça nak xam ngeen prolonger nan sank contrat wu sen joueur bi nga xamanteni si moy Fermín López yobbu ko ba 2029 ci nonu nak ñom wa Barça yobbu nañu clause libératoire am ba ci 500 millions d'euros fim toll ni gaay ku bëgg Fermín López som bobu ngay génné ñi di wa Barça war la ko mëna jaay Barça bobu nak gannaaw Fermín López ñi ngi ci yenen joueur yi nga xamanteni si war nañu tamit yok contrat wu joueur yoyu ci ñonu bok na ci Brom Vert yi wala Brom Lett yi nga xamanteni si moy Rafinha actuellement wa Barça ñoo ngi liggéey ci ay mbiram pour da di mëna yok contrat wam FC Barcelone bobu nak amna ay media yo xam ñi ngi bind ni ci mercato hiver bi nga xamanteni si ci lañ jëm moy ci wéru janvier bi Barça duñu recruter zéro signature mom lañu programmer Barça équipe bi mu yor ni dal gëm na ni équipe bi mo ngi dox te ñom Barça dañoo fasiyene continuer ak actuellement li nga xamanteni si mom lañu yoré ci nonu nak gaay mu am ñaari joueur yo xamanteni si sen enregistrement ci première partie saison bi kessa la ñel mu nek Dani Olmo ak ki nga xamanteni si moy Christensen buñu yeggé ci mercato bi hiver bi ñom duñu mëna footballat ak Barça ci Liga bi tank inscrit ratun len légui nak gaay nenañu Barça ak ni ay mbiram démé ci ñaar ni kenn rek la mëna enregistrer budé mbir mu soppé ku wul mu nek Christensen ak Dani Olmo wala Christensen wala Dani Olmo ci ñom ñaar kenn la mëna enregistrer japp na ni li mom gaay jarul laaj sax Barça tay bu doon tan ci kumuy enregistrer kan lay doon wala ñepp mëna nono xalaat ni mi le terrain bi nga xamanteni si modi Dani Olmo lay doon Barça nak gaay xalaatu ñoo recruter ci wéru janvier bi mais Barça actuellement ñi ngi ci wutum portier ci nonu nak ci mercato été bi nga xamanteni si ci lañ jëm
gannaaw mercato bi hiver bi ñom ñi nga xalaat jënd portier ci portier yoy nak gaay nenañu ñaar dal la ñi di Barça tek beut nenañ kenn ki Jogo Costa la mu nekk portier portugais bi nga xamanteni ci mom ci Porto la ne kenen ki nekk chevalier bi nga xamanteni ci mom portier français la nekk fofu ci Lille nenañ gaay ci ñaari portier yi dal Barça bëgg na ci jënd kenn pour dal di renforcer équipe bi Barça bobu sen ancien joueur mu nekk Pulga bi mu nekk Lionel Messi Messi mom neena ba legui dafa xif ay trophée neena nak donté bép rêve bu mu amone nak ci football réaliser nako ci digënté Barça ak équipe nationale muy Argentine parce que neena trophée yépp jël nako mais dal mom Messi neena ba legui du bayyi parce que mom Pulga bi dafa gëna xif Messi bobu nak neena ay domam day footballondo ak ñom bu amé jot bi neena mom bu footballé match ba paré match bi mu football ay domam dañ ci waxtaan ak mom neena nak yeen say ñukay xelal diko féliciter diko jox ay pexé neena sax yeen say mom Messi domam yi dañ koy critiquer wala gaay Messi moko wax neena domam yi yeen say dañ koy critiquer ki mom critique yi daf ko sof wala daf ko mujjé metti mu nek patio bi nga xamanteni ci mom jour la nek fofu ci Paris Saint-Germain mom dal dafa gis ni critique yu bari ay critique la yo xamanteni ci worul mu dem ci Paris Saint-Germain ci li Paris gagnewul Ligue des Champions bi neena dal yenn critique yi mom ay critique la yo xamanteni ci yu négative la mi ngi non gaay jouru Paris bobu nga xamanteni ci moy patio mo rotal kaddu yoyu Manchester United bi nga xamanteni ci ñom Amorim mo fay dem dal di doon ci sen entraîneur gannaaw bu interim entraîneur bi nga xamanteni ci moy Van Nistelrooy jexé Van Nistelrooy bobu nak mom dal mi ngi cool actuellement mi ngi japp ñambram te neena mom Manchester United actuellement dafa ni ci situation bo xamanteni ci bu jafé la bu difficile la mune nak mais nak lepp lu meunte xew dal bu ko Manchester wolo ci lu meunte don mom dina dimbali Manchester United mom dal neena paré na ci nepp nu meunte démé pour dimbali Manchester United mi ngi nonu gaay lolu Van Nistelrooy bi nga xamanteni ci actuellement mo gérer interim bi fofu ci Manchester United mom mo rol cadre yoyu Manchester United bobu Alessandro Garnacho neena Manuel Ugarte quel jour wala lolu commentaire ci poste bi Manuel Ugarte nak demb xam ngeen contre Leicester dafa def match ponkal wala match bo xamanteni ci bu reuy mom la def ki di Arne Slot do tamit tag na joueur bi nga xamanteni ci moy Cody Gakpo neena international néerlandais bi ndanan la jour la bo xamanteni ci daf leena amal solo neena nak dal donté à chaque fois du titulaire mais neena Gakpo li nga xamanteni ci mo leer moy say su duggé ci terrain bi minute neew yo xamanteni ci sax daf koy am mom daf ci wone bopam day wone ni dal jour la bo xamanteni si meun na no konté ci mom budé Manchester City bi nga xamanteni si demb Pape Matar Sarr ak Tottenham ñoo leen dërmélal éliminer leen ci Carabao Cup bi match bobu nak gaay Aland mi ngi won ci banc bi fofu la Aland tok bani match bi jéxé biñ ci laajé Pep Guardiola dafa ni li tax ma bayyi Aland ci banc bi jéewul c'était simple moy Aland dama paré wul pour jouer loko ci jeu wala paré lo ma pour jouer loko ci genre match yi mi ngi non gaay mom technicien bi nga xam moy Guardiola non la waxé Guardiola nak li warul bet kenn parce que avant match bi mom néwon na carrément match bi ñuy jouer contre Tottenham ñan né ci académie ba ñom lay indi ñu daal di def ligéy bi japp na né nak ñoo ñu def nañu ligéy bi parce que ñom Tottenham dañ ca gor gorlu wona ci fulak fayda daat leen di mujjé daan éliminer leen ci Carabao Cup bi ñom bëss tamit daal di qualifier ci tour ba nga xamanteni si mom mo ca top mi ngi non gaay sen média TV la woy leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager